man xeebu ma benn taalibe ci taalibe yi dama koy rus sax lu tax loo xam ne mag ñoo ko waroon a def ay xale da ko def bañ su ma ko mayee lu ma ko jox rek mu ne doy na ñaanal ma rek loolu mooy muridu sadiq yal na la yàlla gën a dimbale de ba nanga ko bëggee woon nga amee ko nu raw noona loolu ñu ngi la koy ndokkel yow borom bis bi man na ngeen baal màq dama amoon ay gan te itam dama am ay seet yu wàcc ci man te fii ñëw ma fay ñëw ndax taawanu alal birri wa taqwa faydu bi amul gune amul màggat amul jigéen amul góor suma afidu min haysu afaada naatu fuñ la woo rek te amoo ngant demal jataay boo tarde rek perte nga jilsatun waahidatun min majalisil xayri yukfar laahu bi alfu majlisin min majalisi sooyi benn jataay bi yàlla dana la ci faral ñaari junne jataay yoo xam ne danga ca taxoon ripp ak bàkkaar bu kenn wax ne xama bàkkaar seede yàlla tiseelu nañ ko ki tiseelu kan la waxal leen mu turam Ali Diop mu tiseelu waaw wax na dëgg buñ tëggee ndëpp dof daan dégg nga benn jataay rek yàlla faral la ci ñaari junne bàkkaar ak bàkkaar yu bëri yi nga xam ne bàkkaatab dégg bàkkaatab xool bàkkaatab wax bàkkaatab fekkee bàkkaatab dox dem fekki ko yooyu ku ci mucc rek jataay yi mu la ci mujjal kon nag jataay yi nu mu gën a bëree rek gën a baax bàyyi na yàlla dana mer ci bàkkaar yi ba bëgg a tukkal àddina rek mu dégg ku sikkar rek yàlla meram fiix yàlla dana mer ba bëgg a tukkal àddina rek bàkkaar yu bëri yàlla xool dégg kuy jàng ay alquran rek mer ma dal di fiix te alquran nee na walaw laa dafan laahi naasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu bu doo doon a ngi jataayu de sikkar de wàcce kaamil de lal malaan ak wasifa kon yàlla tukkal na àddina waaw ni saay yi fa jiitu woon weddi yonantu yàlla xalak leen kon li mu si sa fal yaa ma leen amiloona ko xam na ne dëkk bu dëkk bi kon xam na ne dëkk bi daw ko ndaala woon waaye fi mu ne am na lu ci yàlla soppi ci gune yu bëgg yàlla te kat qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ilaa aalimil xayb dem am juróom-ñetti fukki at téeméeri at wala juróom-ñeent fukki at nga doog a xotti kaala jënd daal satala da waagante de dem jumaa ji da ñëw man gis naa ko dem ci bistron yóbbu satala def ca sàngara ñu foog ne ndox la amee ndekk sàngara lay na te yàlla lim gën a bëgg ci àddina mooy ndaw la jaamu yàlla ca kawar gu ñuul seetal fii man kenn rek maa fi màggat ñëpp ay xale lañ te xale yi sax dañoo rafet parce que yàlla dafa rafet dafa bëgg ne ku rafet ina laa jamilun yuhibbul jamaal yéen taalibe yi sama doom yi bu leen kenn may jabar ju ñaaw doom ju ñaaw laa jur waaw kon waxaale naa bu leen kay may jëkkër ju ñaaw doom ju ñaaw rek laa jur Mawlana Cheikh Baye gis nga mu utal ñu yaay yu rafet Baye yaayam yi yëpp dañoo rafet am na ci ñoo xam ne ay tukulóor lañ am na ñoo xam ne ay arab lañ am na ñoo xam ne ay awsa lañ waaye loolu Baye yoonam newut ci na nekk jullit ñu yar ko mu am yar am tàgg yéen dégg nga de borom kersa de borom jom de bëgg lu baax de rayante fu ko Baye gisee rek andi ci dara kon maa ngi leen ay ñaanal yàlla da leen bal waaq léegi oto bi indi sëriñ bi sama seet bi jógee këyi maa ngi daje moom nii ngay ñëw ne leen bu ngeen demee lu ngeen waxtaan rek bu subaa moom mottali waxtaan man xeebu ma benn taalibe ci taalibe yi dama koy rus sax lu tax loo xam ne mag ñoo ko waroon a def ay xale da ko def te bay Abdou Jale ca Nganda may bañ mooma tàll si mu yoroon seeraas daf ma woo ma ñëw mu ne ma man de li gune yi bëgg laa bëgg du ma dem nag mu ne ba bàyyi ba tey nagu gàmmu xaram xar paan xar kak ganaar waaye nag tarbiya gu ma woon de daam du ma dem nag ñu ne ndeke Abdou Jale tarbiya wu doon yow mii tey yaay sama sëriñ mu yëkkati benn abaya bu rafet jox ma ko mus ko góor gu baax ndeysaan góor gu baax mu dem ba yàlla def mu dal def pannaaw teeg maqaama dox sëyru nekk muqaddamu tijaan waaw mu ne ma
mënoon naa wax ne daam sama doom la maag sa bay la woon sa bay sama xaritu benn bakkan la te moo doon denc Fatou Gueye Loum sama bay ko doon denc moo waa ngànn yi ñoo bokk ndey ak baay mu ne ma waaye dama xam ne daam gune bu gisee dankew mooy jiite mag ma ne ko luy dankew mu ne mbad na lem la mu ne ca foore ba ca janj ba mag ñi luñ xereñ luñ ko mën a gis gune yaa koy wane kon gune bu gisee dankew mooy jiite mag kon mag ñi dégg naa tey kuy wax ne mu ne doom ji ñaar fukki at la am kooku jot a gudd si kër ma ne ko xamul li may wax waaw booy waxal li nga xam bu jeexee nga noppi man toog naa bay si rapal ne ma bàyyi man mun a jox nañ ko xale bu ñuy wax Mansour xale dañ ko jox pour jàng bàyyi na ko demal ca daara ja nga xoowal ma Ibra Fall mu dem ca daara ja xoo Ibra Fall ñëw mu ne ko Ibra Fall jëlal ma Mansour gi yóbbul ma ko ba Mansour xam Mansouram gi doog a dal jàng waaw faydu bi ba mu tàkkee calaane jabari moot yaasin laa fa jëkka tarbiya ba mu fànnaawoo daana ca xuluwaay wa fekk mi ngi dafa naan xuluwaay bi ba ndox des ñëpp joob gune yi diir ñoom ñëpp ñëw ni ko bay ñun dañ bëgg a tarbiya bay dañ bay la ñoom asara ne la ngeen jotagu leen a tarbiya mu ñëw ne ma ñun de bëggoon nañ tarbiya waaye maam moo ñu xaay suñ bañ suñu xaay de mu ne ko lu mu wax mu ne ñun jotagu ñooy tarbiya rek ma jóg ak sama kuréel gi ñëw ne ko balaaji ma ne ko fas alo ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna yàlla mu ne loo xamut laaj ko ñu ko xam kon nag yow mi àndoon ak baay ba baay doo but baay ànd ak baay ba baay da baay tey nga nekk de koo xam ne sanc nga dëkk aji nga màkk am gétt da joxe nagu gàmmu xaram arfaan kon war ngaa xam tarbiya fan la war a commencé ci nit ki mu ne tekk ba mu yàgg mu ne daam loolu nag moom yow laa koy laaj ma nettali ko li ma wax nii ne ko Ibra Fall na bàyyi am na tel xale buñ ko jox mu am juróomi at rek bàyyi na ko dama la wal ma Ibra Fall mu oo ko ñu mu ne ko àndal maag Mansour ba mu xam Mansouram awalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imanihi waxal ci kaw bu ngo waaw léegi gune dafa waroon balaa mooy dem daara moo xam yàlla boo ko xamul noo koy jaamu bu tawee nga ne fa xonq bu subaa nga ne fa ñuul beneen yoon nga ne fa rëy bii nga ne mu ngi ca xurwa kii tax nga ne mu ngi ca géej ga kii tax nga ne ma nga ca rat ga kii tax nga ne ma nga ca mango ga te wa inna sunna laa yughni min al-haqqi shay'an te doo xaama ko wax wala yaakaaroon na wala defe na yàlla moom wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin kon koo mën a nekk ak tariix boobu mën a jàpp rek Sëñ Tuubaa wax na ca Masaalikul Jinaan ba la xam-xam ñaar la bi ne ci tiir yi ñu koy jàng ak xalawe ak bi ne ci dënn góor yi yàlla yi ñu koy nàmp nit ku ne lam nàmp loolu lay gàlla Sëñ Tuubaa ngay wax ca Masaalikul Jinaan ba naan al-ilmu indal ulamaa yanqasim li zaahirin wa baatinin siran kutim summa tataqaddamul fataa al-fiqhu ala tasawufin wujubu wa qadin jala wa man li fiqhi wa tasawufin jamaa fa wala si huqa an yutabaa fa kullu wirdin yuridul murida li hadratallahi walan yahida sawaun intama ila al-jilani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al-aqtabi is kulluhum qadan ala sawa'i daskaratul fayda damka dafa bàyyi bang man xam naa li ci téere yi xam naa li nekkul ci téere yi ku ma mën a tàqalee gune yi ku ci wax sa doom baal damka billaay yow la sa doom def ku wax sa doom baal damka doo am ko la gëbal machine doo am ko dénk sa caabi yi man oote wu ma ci sama baay oote wu ma ci sama bopp xaw ma dara waaye baay moo ma jox bir de salaatul fatih bisu alxames boole wu nag kenn bañ génne ba caaxatu ne ma daam maanaam mu ne yow li nga am yow Medina Baye benn buntu la am ku ñëw na Baye dama bëgg a tarbiya wala may ñaan wir la mu ne dama ci sëriñ Aliou Cissé yow nga jël rek Baye jël la engagement defaral la boppam daam yow ma ne ko noonu noppi ma jógee foofa sëñ aadi moo nelaw gént gis Baye ne ko joxal ma daam ka di jaas ci gannaaw bu ma Ibra Fall tarbiyaale Ibra Fall dañ ma bindal lettre boole ma dem aussi am naa fa ñaari weer ngóobam tuna laa fa dem ba góor mu jeex Keba Caam jox ma fa secret may dégg nga may def xidma
maay gor ba gëttax gi doy ma gor xet gor laa de sàkket du set fukki mètre ak ñett muy li war a find feex ba mu wóor ma ne lii mën naa sàkket kër gi wax bay sëy na bu mu santaane ma ci dëkk bi ñu jël goj bi teg dana taparfeet ak ñii de gas ñu léem ñu sàkket kër gi ba góor gaa nga Dakar waaye ba mu ñëwee sa xamoo kër gaa ngi rafet bale nañ ko bale ganaane bi buub sën bi yëpp jeex dégg nga léegi nag mu des yoonu teen jigéen ñi bu ñëw rooti yére buñ sol lu mu rafet rafet bu ñëwee dañ ko summi ndax mbuum bi dafa laamaar lu ci yoon bi lay bi bëri boo solee mu bu dem bu ñëwee rek nga tooy mu tooy nga summi sànni ca taabal ja sol beneen yàlla ma mayoon ma sàkket kër gi te kenn bokkut ci benn mètre man kenn maa ko sàkket ma dal ci buntu kër sëriñ bi rek xàll wàlla xarfu gi ba ca teen ba ma waññee ko ñëw ak wàll penku gi bi maa ñëw ci buntu kër sëriñ bi rek ñooy nodd salaatu xayrun mina nawm ma julli fajar dem sangu dugg ci nii ba jigéen ñi maa ngi leen ay dégg yow di rooti gaab mu ne rooti dama rooti teen bi de jinne yee ko xàll ci guddi billaay ba dëkk bi yëpp gëm loolu wala am naa ko ca xëy dëkk bi yëpp gëm loolu ba ñëpp gëm ko nag waaye Ibra Fall na leen waaye bàyyi leen caaxaan yi ngeen ay wax ah ci sàkket kër gi kooku moo bay yoonu teen bi ci sàkket kër gi bay sën bi dindi salte bi defar gannaaw kër gi kooku moo bay yoon wi daal moo ko xàll ñu doog a wàcc si nag waaw ñëpp dama ñaan waaw dëgg la fii moom du ma la waxal Kaffrine amut fi benn quartier boo xam ne dugub ne amoon naa fa daayira yoo xam ne man masala bu mu ci sax sama gaay yi ñoom laam yàllaa leen naay wëya ak mawlidu wuyu bàyyi waaye danaa leen musal teg ci xilaasa bu Alaaji Maalik lu neex laa leen ay masal nag ci amul mbaaraka ngi nii sama doom dama dégg ci rajo bi 73 maa ko doon jàngal 72 73 waaw 73 74 Alaaji Maalik dafa wax ne waaw wa acca bismillah jox ko rek mu مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك الخير الخلق كلهم baal maq loolu burda la loolu burda la jërëjëf دائما ابدا على حبيبك خيرك بكل محبة روح تلقاء كاظمة أو ما مدى برق في سلمى jërëjëf loolu burda la waaw jërëjëf neexal nga affaire bi waaye foofu la daan dalee burda la waaye maa ngi ñëw ci xilaasu saab bi nag weel moo innahu is arada allahu nasatana abana min noori nabil alam مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وإنه إذ أراد الله نزعتنا أبان من نوره نورنا بالعالمين هي يا إلهي وسلم ابدا انا محمدنا مختار في القدم وإنه إذ أراد الله نزعتنا أبان من نوره نورنا بالعالمين وصليا يا إلهي وسيا أبدا محمدنا مختار في القدم masha Allah mu ne yàlla dafa nekkoon ca yàllaam ga bindagul dara
feeñala gut dara tëjali gut benn tëjali balaa maa dem xaarifina billaay kenn ku ne tëjaliyaat bi nga feeñoon ñu lay pato kenn mosu cee feeñ te kenn dootu ci feeñ ba yomal xiyam moo tax nit ñi duñ jaawaloo duñu réer moo doon ne wa innahu lii xam te dëgg araada bam naree allahu yàlla nas atana bind mbindee fii abana mi noor yi dafa tibb ci leer ak boppam bind ci xaqiqatul muhammadiya mooy yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam noori na bil xalami moo bind ci leer ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leer ak yonente boobu ci la bind inni xalaqun basaran min tiinin fa isa sawaytu wa nafaatu bihi min ruuhi yàlla bind ci Adama ak Hawa ñu ngi ko bindee ci Adama ca parak càmmooy ga wal ci moom ruuxu mu nekk jànq bu rafet waaw yàlla may leen ñoom ñaar ñu dëkk àjjana uskun na anta wa zawjukal janna Adama yaaka waa dëkk leen àjjana amul joxe dépasse amul julli amul or amul asaka lu leen neex lekk leen fu leen neex dem leen balaa taqaraba asi sajara waaye bu leen jege garab gi dafa xaraam ñu ne mooy hint ñu ne mooy sàngara fa asalahuma seytaan ne leen yàlla daf leen ay nax dafa bëgg a jël nguur gi ba mu jeex tàkk te yéen du ngeen falu lekk leen garab gi bu ngeen ko lekkee rek falu ni yàlla Adama dal de sàkk joxawa jabar ji lekk mu sàkk jox Adama sàkk seex moom ci boppam ñu poñe ko ci puut gi ba dox day bëgg a damm moo tax góoram xoor a baat waaye moo tax jigéen daam rek jigéen ñi lekkoon garab dañooy jër reegal góor giñ poñe woon ne ko yëlbil mu am xoor a baat affaire ma nag dal de commencé tëjali dimanche altine talaata àllarba alxames ajuma samedi xalaqa samaawaati wal arda fi sittati ayaamin waaye yonent bi mu juddoo altine du wut ajuma bu fekkoon yonent dafa juddu ajuma dañuy wax ne altine ajuma ko may limam ndax mooy sangu bis yi dégg nga yonent yaayam ëmb na ko juróom-ñeenti weer gisut bayam su fekkoon dund na ak bayam ne maa ko yar yàlla dafay fiire yonent bi yaayam mi ko ëmb itam ñu jël yonent bi jox ko Halimatu Sadiya mu nampal ko juróom benn at rek yaayam dee léegi amatul ndey amatul bay ñu jox ko maamam Abdul Muttalib maamam moom itam dal de ko yore ba yàgg rek mu dal de gaañu bàyyi ko fi nag malaaka yi yokko ne ko ya rasulullah yow sa waa ji nim la def yàlla tuddee la Habib rey sa ndey rey sa baay rey sa maam góor te daloo jàng yonent boo bindee turam jox ko xamut ko sax yàlla ko ne wala taqutu bi yaminika isal lartabal mubtiloon bal bind mukk su ëllëgee bu ma la wàcceelee alquran muy sang yi folli téere yëpp te benn téere du ko folli dañuy wax ne yaa ko bind bul bind bàyyi rek wa yonent demee nag ba am ñeent fukki at yàlla dafa am loo bu la koy may dafay xaar ba ca pàkk ba yàlla am na loo bu la koy may dafay xaar ba ca waxtu wa yàlla am na loo bu la koy may daf koy xaaree ki la ko war a may benn xale dama na ma yow bu ñu waxee nga naan jërëjëfe baay ñoom baay gisuñ ko dégguñ ko nga naan jërëjëfe ñun dañoo wax jërëjëfe daam ka waaw man du ma dëgg borom xaal du ma ko jànni du ma ko dëgg damay ànd ak ma ko wax nga dëgg waaye kon muy li ma lay wax nii yàlla ne na abdi lam yaskur ni isa lam yaskur man ajrata nimatu ala yaday ki nga xam ne moom laa jaarale xiwal gi ba mu agsi ci yow soo ko sant loo ma man yàlla ma ne ko gis naa li ngay waxit maa ngi ko gis ma ne ko jigéen ñaa ngi nii bu ñu rooti ci robinet bi ci buntu kër gi la ñuy dem na maa ngi rooti ci robinet bi xànjar amul ndox waa ji waaye boo waxoon paan dem ca forage bale ca mbaan na moom billaay doo am liitaru ndox
bu la xànjar bi may ndox nga naan togg sang bi denc ndox doo naan too sangu kon mu mii du kullu awliya rahmani abil abbas ahmada tijaani nee na wali wu naan maa la nandal to Cheikh Tidiane moo ko wax te Cheikh Tidiane mooy kan sax Cheikh Tidiane yonentu moo jur yaayam may ko Ali ibnu Abi Talib alquran ne marajal barayni yaltaqiyaani baynahuma barsaqun la yabqiyaani fa bi ay ala rabbikuma xam-xam ñett la kon Aliou ibn Abi Talib bi ko joxee Fatimata kii Aysatu kalla Fatima Aliou ibn Abi Talib kuñ ko mayoon ati Fatimata Zahra mu ngoog Fatimata Zahra mooy li bàyyi def rek yonent jël na Fatimata Zahra may ko Aliou ibn Abi Talib bàyyi jël Fatimata Zahra Ñas may ko Aliou Cissé yaay imam Cissé kon démb rek mooy tey bande bi mooy tourné rek waaw man hi waqad hanat jamiu rijalul qaybi tata qadaay loolu moom tey ba la xewee woy boobu tey ba la xewee tey ba ñaseen takkusaani alxames la bàyyi gane àddina kënu aras yëpp yi liir bi na pëlet ne man kere ba ma gane àddina laa dajal xam-xami woy jëkk ak woy mujj dina ci téere yi ak li newut ci téere yi waxat tama man na pët yi hubbee gi ma yàlla hubbee indement di ca kaw lal kaay ba kere ba ma juddoo ko kenn benn sëriñ war fee wax ne dem na dara koo xam ne ca kere ba nga juddoo ca kaw lal kaay ba nga gane àdduna ba ma juddoo góor yàlla yi ca xëy bu yëpp jóg mel ni commissaire boo xam ne dafa dugg ci brigade bi waa brigade bi yëpp toj na borom waxtu wi ñëw na waxat xanaan mooy nii dóor sa ñaari dàll yi ci sa xóom bi fab loxo bi teg fii màggal commissaire bi borom brigade bi bu ko neexoon doo fi yend waxat tama fati dama di waxat xanaan jamiu rijaalul xëy bi sa taqada ñëpp dañ na borom jamono ñëw na te la nekkoon ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moo nekk ci waliyu yàlla yi bu yàlla may yonent mooy doxloo garab de xar weer wi loolu mooy moo gisaat loolu sëñ Tuubaa ko wax sirran wa jahran fi baraya samadi مدالنا إسلام وكفرا معه بالنصيحة لكل سماه يقود بالسائر وباطن من أتاه لله في كل سماء خدمته من الهيباء وأصابت والاستقامة وصفا وهبت لبان الكون المصطفى رئيسا لكل قدم قد فدل رؤوسا كل قدمه فكل رقبة ثبت أن ربنا لم يريد مثل الله فمثل الله لم يريد له زيادة له براءة يوم اللص ولا الصفا هو النبي هو الرسول والقليل وهو حبيب وإمام ودليل برأه البادع من خير جمالا وصنه القدس عن خير الكمال كون النبي المنتقى محمد خير الورى متقين ما شاء الله sama waay la xamante nañ maam moom de yàgg na maay wéyal maay firi loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko wax waaye li duuf ci nag bi xajul ci cër yi ndax xale bii nga xam ne tey moo ñu woo yooyu si ko ak ñun bàyyam ak maamam ak yaayam dam ñoo woo ci dëgg rek te loolu yonentu ñaan na ko yàlla ne na ko rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni maxraja sidqin dugg bu amee génn dana am bu ñuy dugg yàlla nag ñu dugal ci liy dëgg bu ñuy génn yàlla nag ñu génne ci lépp lu dugg dëgg
ñaan yooyu moo ñu may jataay bii tey mayee ñu ko ci suñ doom ci rey ba teg la nag gune yi leen ko fi baal waaye mag ñi mën nañ cee mot jataay bii ku fi toog rek taxe nga maa la ko wax billahi wallahi ku fi toog rek taxe nga waaw maa ko garante ku fi toog taxe nga waaw wëral Sénégal yi nag na daam kane ne ku toog ca place ba taxe nga waaw rek la lay li ma wax benn sëriñ ñi mut ko wéet waaw ndax gaa yi ñoom lii xam mooy li ci téere yi waaye man école bu ma jàngee téere newut fa téere newut fa daa newut fa defal nga def baal nga ba nga bëgg ba jeex rek gaa yi dama leen wax ne leen galaas gi mooy ndox mi mooy galaas jaam bi ci borom la bàyyee ko borom bi yàlla moo la gën a jege sa buuma xol bi waxuma ne mooy moom nanu aqrabu ilayhi min hablil waridi bàyyi leen béddi te laaj ña xam ñu xamal leen ko xamul fay laaj fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun buñ waxtaanee rek jubóo kon man dama doon ñëw de barkeelu si rek te man sikar la guñ ma sikar yu neex bu ngeen may sikaral na ngeen ma sikaral loo xam ne ku ko def rek dugg xajana bëgg leen baay barxaama joxal Aliou Diop bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham baay baraham maam baay baraham bëgg leen baay baraham maam baay baraham